ragaluma dara ndax sëñ Fall àdduna bépp buñ taxawee di xeex Mame Ndiaye Savon yàq nañ ko ndax ki ma wéeru dafa mat wéeruwaay fi ma jëlee ak fi ma indi man maa ko xam. gis nañ ni say am di jàmm say mbokk say xarit say amis d'enfance ñëpp nag ñëw nañ tey wuy si la sëñ Fall lu mu la defal. sëñ Fall damaa teral sëñ Fall daf maa defal lu mu defalul kenn bañ naa ko ba kuy dem Touba boo dee si bërëbu Sëriñ Fallu ngay dem dama naan la boo demee nee ko waayu Mame Ndiaye laa sëñ Fallu damaa beral loxo barki Seydina Mouhamed man sëñ Fall damaa beral loxo man sëñ Fall li ma defal defalu ko kenn ci àddina mën naa wax ni man rek maa bëgg sëñ Fall amul keneen ku ma gën a bëgg sëñ Fall amul ci àdduna. d'accord Mame Ndiaye nga nekk ci milieu mën naa ni soo gis ndax boo wootee màggal sëñ Fall sa naw la yëpp ñëw tant que jël nañ ku mel ni Ndeye Ndiaye mu def ay témoignage am solo ci wax que ni plateau tournage la xamante ne moom ay jikko yu rafet rek si yow. dëgg la donc loolu si dafa xaw a raar ci seen biir naka ngay. waa gis nga fii loo diisal mu diis loo oyofal mu oyof Ndeye Ndiaye yàgg naa ko siifu di ko seetaan bëgg ko moom ak Diop Fall ñoom rek laa daan wettali ko yaa ngi dégg tey bu ma ne woon dinaa dem ba bokk ak moom di jouer ma wetti ko moo tax ma naan yàlla mën na lu ne ndax tey ba mu méttee ma yor sama tablette bi moom ak Diop Fall ñu ma daan soulager ba tey yàlla def moo tax yàlla lu mu def du hasard woo ma téléphone jël ay millions yu bari teg ko ci sama loxo ne ma damaa bëgg ñu tourner mu nekk nit ku baax ma ñëw mu yaatal ma nekk nit ku baax nit ku gën barki Seydina Muhammad te tey bi ma ko woowee bu ko neexoon mënoon naa bañ a ñëw ndax it bu ñëwoon it du ma ko mere parce que damay xam ne li millions yi jox na ma ko ba pare te liggéey nañu te li ci def bu ñu paree contrat bi daf may jox sama xaalis te bu boobaa dara du am waaye nit ku baax la parce que kees dafa sori. parce que mën nañ xam parce que dañuy gis ñi nga xam ne bu ñuy organiser màggal wala gàmm bu ñu paree dañ naan budget gàmm gi wala budget màggal gi lii lañ ci dugal Mame Ndiaye gisul Serigne Fallou gi ñaata ci ay millions nga ci man ay millions yu bari laa génn damaa tukki deux pays laa dem damaa dem Sine jóge fa dem Dubaï fu ma dem damaa liggéey damaa jënd bagage chargé sama conteneur ñëw ba ma ñëwee kenn gisuma ma wane benn bagage ne dama koy jaay te tey mënoon naa ne damay jaay ba pare doog a eggali sama Kazu Rajab waaye tey damaa génn ay millions def ko Kazu Rajab amul kuy taxaw ci réew mi doon borom daraja ne Mame Ndiaye maa ne ci ginnaaw wala maa ko joxe millions yi mu defaree Kazu Rajab bañ naa ko ba lu ma waay jox dama kaa beral enveloppe boppam bu ma paree lu ma ci neex def ci ku ma ci mën a may ma may la waaye xaalis bi dem ci Kazu Rajab du ñaat dërëm kenn ko ci dem ku dul man te bu ko répété waatoon suba yi ma génn ay millions def ko ci Kazu Rajab mais xam nga Sénégal dafa nakkaree wax soo waxee nit ñi duñ la gëm. dañ lay gëm ñun moo tax ñu tàllal. bàyyi laay Seydi fii laay waxee ay sëtam léegi lañ ma fekk ci salon bi ma nekkoon man nit ku baax laa ndax bi ma bàyyi laay ma njëkk feeñu ko sëñ Fall xadi laay sëtu bàyyi laay Seydi la jour boobu moom moo ñëw jël si ma station tali bu mag yóbbu ma seen kër Kamburéer bi ma demee ñu ñaanal ma defal ma ay tëpp bàyyi laay Seydi ma njëkk a feeñu man Mame Ndiaye Savon tooyal sama yére def ci ndox lu ne ay sëtam laay wax ndax internet laay wax ay këram waa këram xadi laay ñëw jël si ma dem fa sama digganteeg ñi dafa yàgg sëñ Fallou gént naa ko moom ak bàyyi laay Seydi beneen bi parce que kii la ma feeñu ñu ngi koy waxantee weeru koor laylatul xadar la ma sëñ Fallou feeñu sëñ Fallou weeru koor bi ma feeñoo ñi ñëpp fekke nañ bi ma feeñoo am na ñoo xam ne gëm nañ ko am na ñoo xam ne gëm waaye teguñu ci weer te mayu may million ndax bi may feeñ fekk na ma fu méttee ma toog ko mun jàpp ba pare julli weeru koor naafle ba pare mu feeñ sëñ Fallou loolu du ma ci wax ndax xam nga lu tax du ma ci wax dafa xóot te Sénégal dégg dafa métti te da ngay wax li ñu jël say wax yóbbu ko sëñ Fallou ndax am feeñu na man feeñu ma man xam naa yàlla xam na yonent xam na te samay mbokk xam nañ ndax bi ma feeñoo feeñu ba ma ca jógee yàlla teral na ma ndax kenn newul sama ginnaaw man sëñ Fallou benn yoon la ma feeñu waaye dama koy gént lu baree bari te damay wax ak moom damay aalu ba pare jàkkaarloog sëñ Fallou di wax xam nga lu may waxee ak moom damaa gëm ni sëñ Fallou sama wet ndax nit koo xam ne heure boo ko noddee mu fajal la say aajo. jërëjëf kontaan nañu maam gis nañu say am di jàmm say soppe say nit yoo xamante ni yéen a bokk ci li ngeen nekk ñi ñëw teew tey ci bis bi. waaw Fanta Mbuuba ngi nii démb ba tey lu ne la fi indi lu ne la fi wàcce lu ne la fi indi fu ma pikiroo mu naan fay doom comme li may wax sénégalais yëpp ñu dégg ko man ak moom millions yi boolewuñu internet boolewuñu bi ñuy ànd yoru dërëm yoruma dërëm dañ daan ànd guddi ak bëccëg suba ak ngoon yorul dërëm yoruma dërëm
weer bi ma yàlla taalee weer boobu la ko yàlla taal kon lii du hasard maa ngi moom mën na noo rayante de mën na noo mattante waaye duñu bàyyante ndax li ñu boole moo tax. Mame Ndiaye gis nañ loo jàpp bu weeru sëñ Fallou bu jotee su màggal gi jotee lépp da nga koy bàyyi parce que gis nañ ne am na ñoo xamante ni tey yëkkati nga seen téléphone message nga leen woo nga leen noddu nga leen ci internet bi jégalu leen baal leen ak ñi wane ni yow sëñ Fallou jaral na la parce que lépp loo jàppoon rek màggal gi jotee da nga koy bàyyi. man dama bëgg sëñ Fallou man nit ku baax laa man lu may wax nekkul sama xol damaa mën a tooñ sama marketing la damaa mën a wax sama marketing la waaye sama xol bi daraay kiñaan nekku ci daraay iñaan nekku ci te yàlla du seet koo xam ne dafa iñaan mu di la teral barki Serigne Fall yàlla du ànd ak borom xol bu bon man Kazu Rajab bu ma ci tollee du ma gis du ma dégg lu ma naqari woon daf may neex barki Serigne Touba ba damay tax ne man ku ma xulloo woon damay yaakaar ne man mën naa jubóog yoon day mel ni dañ may dee kii war nga ko wax kii war nga wax ak ma man sëñ Fallou rek laa yaakaar. maam xanaa topp sa ginnaaw daal di proteste samay employé lañ ñi fi nekk ñëpp samay employé bu nekkee samay xarit bariwul. looy tàggatoo di sant ñëpp di leen gërëm di leen ñaanal yéen ñëpp journaliste yi lii ngeen di liggéey yàlla na te sëñ Fallou teg loxo yàlla na doon ay télé yàlla bu seen yaakaar tas ci darajay sëriñ Fallou Mbacké di ndax nit ñu baax ngeen ndax tey lu xew ci réew mi rek yéen a koy génne lu métti ci réew mi yéen a ko génne bu nit amee bànneex ngeen bokk ko moom bu amee naqarit ngeen bokk ko moom waaye dañ leen di ñaanal. situation réew mi lu tax ñu la gis nga ci wax parce que bokk nga ci femmes yi gën a influence ci réseaux sociaux yi élection yi dàq nañ ko wala 15 décembre loo ci wax. aw ma seen jot amoo jot président aw ma jotu politicien man fayit laa xam teel a xëy guddee wàcc réew mi nag ñoo ko moom dinaa fi ñaan jàmm ak salaam te ñaal na fi jàmm sax. mais maam ñuy wax ne que Mame Ndiaye Savon xaritu présidentiel la parce que Mame Ndiaye ñam na sax palais. ñam na palais waaw. président ba Macky de nii laa ko xamee ni ngeen ko xamee bañ na ko ba sax du ree man séquma ak moom sax ay wax du reetaan. maam ñooy gërëm ci bis waaye mbooloo bi nga dajale fii. waaw gërëmal say nit. politicien bu la seet see looy taxaw. yow man du ma politique xam nga lu ma séq ak ñoom critiqué ñu xool leen critiqué waa romb leen. lan critiqué xool leen critiqué romb leen du ma politique dugguma ci politique sama yoon nekkul ci politique ñoom daal yal na leen yàlla defal jàmm ndegam loolu lañ opté man maa ngi ci commerce bi rek yàlla na ma yàlla defal jàmm ci sama ñooy gërëm ci bis bi tey ñëpp di gërëm Ndeye Ndiaye mi di gërëm ñoom Fanta Mbuub ñoom Awa Ama ñi ñëpp fi nekk ñëpp maa ngi leen di gërëm ndax lii yombul tey nga woote sa bis ñëpp ñëw taxaw yombul xoolal fii ni mu mel macha allah dama kontaan tey billaahi dama kontaan ñu ngi lay jaajëfal kontaan naa